ولتثبتا فيه جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا عكيم subhanahu wa taala cant goo xam ni moom borom bi rek moo ko yeyoo subhanahu wa taala waaye itam noo ngi wax ni moom yàlla moomu noo ngi koy jéggalu te itam di wax ni ci moom rek la ñuy sàkku ndimbal te ñaan ko moom borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu mboolem loo xam ni tooñ nañ ko ak bépp jëf boo xam ni jëf nañ ko te gërëmu ko moom borom bi subhanahu wa taala waaye ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni mooy ndawam tey ndaw li nga xam ni mooy ki gën a jotal yónnent bi nga xam ni moom la ko yàlla borom bi subhanahu wa taala yónni waaye itam ñu leen di ndokkeel ci bis bii ñu nag rawatina itam waxtu wi nga xam ni moom la ñuy joxe di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala lépp lu jaamu nañ ko ci yàlla na ko nangu moom yàlla su ko nangoo yàlla na ko ful waaye su ko fulee itam yàlla nekk njariñ ngir xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp di wax ni itam suñu xutba tey ñu ngi ko tënk ci ngëneel yi nga xam ni bisu aljuma am na ko bisu aljuma nag yàlla def ci dëxëñ ay ngëneel yoo xam ni ngëneel yu kawe la mu doon tomb boo xam ni sax jaar na fi waaye itam lenn ci mbokk yi doon sàkku ñu delloosi ko fàttali nag dana jariñ ab jullit di wax ni ajjuma la nga xam ni moo ca gën a fees mooy waxtu wi ñu nekk ak julli yi nga xam ni moom la ñuy joxe mooy la ca gën a fees waaye itam doon loo xam ni itam farata la ci jaam bu nekk su amul ngant lu ko tënk loo xam ni mat na ngant mu joxe waxtu wi mooy mu julli ji aljuma lan moo tax farata la buñ bëggee xam lan moo tax ñu wax ni farata la mooy nañ nafare alquran buñ nafare alquran danañ fekk borom bi subhanahu wa taala di wax ni yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla waxtu woo xam ni nodd nañ ca jàkka ja bisu aljuma na ngeen dem wuy ji woote bi yàlla ba yaxu alquran la moo tax farata la ci doomu aadama su amul lenn ngant loo xam ni moo ko tënk tem mat ngant war na ci moom mu dem bisu aljuma dem ca jumaa ja te fa jullit ñi di dajee dem julli ji aljuma waaye yàlla lam ca teg mooy zalikum xayrun lakum loolu mooy li nga xam ni moo gën ci yéen ndax man borom bi subhanahu wa taala man maa leen ko tànnal kon mooy li gën ci yéen su fekkente ni ay seeni xel dana xalaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bisu aljuma moom mooy sangu bis yi mboolem bis yi rek ajjuma mooy seen sang comme ni ko bayaankat bi doon waxee léegi te itam mooy bis bi nga xam ni moo gën a màgg fa sun borom subhanahu wa taala bis la boo xam ne mooy sangu bis yi ba noppi itam mooy bis bi nga xam ni moo gën a màgg fa sun borom subhanahu wa taala bisu aljuma nag suñ doon misaal ni nga xam ni noonu la gëne bis yi dañuy wax ni dafa mel ni rek maanaam jant boo xam ni dafa nekk ci diggante ay biddiw ndax waxtu wu jant fenkee rek biddiw dootoo ko gis mooy bu ñu tudd bis yi wala ñuy tudd seeni njariñ wala ñuy tudd barkeel goo xam ni yàlla barkeel na ko bis dafa fekk booba bisu aljuma dafa ñëwagut su bisu aljuma taxawee rek dafay man suuxal bis yépp ci wàllu ak càng ak tedd ga goo xam ni moom bisu aljuma am na ko bis la boo xam ne yu baree bari ci la ko yàlla borom bi subhanahu wa taala def ndax yonent yàlla aadam yàlla nga ko bind ci bisu aljuma mooy abul basar mooy ki yàlla njëkk a bind ci doomu aadama yàlla mi ngi ko bind ci bisu aljuma ba noppi itam yàlla ba mu koy dugal aljanna itam bisu aljuma la tànnoon dugal ko fa mooy histoire bu siiw boobu ngeen di dégg ni yàlla ba mu bindee aadama daf ko wax na ko yow ak sa soxna dem leen ngeen dëkk aljanna loola itam yàlla ma nga tànnoon bisu aljuma def ko ci waaye keroog ba aadama tooñee yàlla ba yàlla mënu ko wàcc ñàkk a wàcc ci kaw suuf itam yàlla daf koo tànnalaat bisu aljuma wàcce ko ci kaw suuf waaye itam bis boobu di aljuma moom la borom bi subhanahu wa taala di tànn ci tukkuteel àdduna itam bis bu ñuy wal bufti bi itam te loolu ci bisu aljuma lay doon bu ñu demee ba doomu aadama yëpp jógee ci kaw suuf itam ba dara desatu fi ba jëm yàlla ji rek des fi itam bu yàlla nammee dekkalaat jaam ñi taxawal saa loola itam yàlla bisu aljuma la cay tànn bisu aljuma itam mooy bis bi nga xam ni ñi bàyyi ko ci àdduna faatu ne ci biir bàmmeel su fekkee am na bis bu ñu gisee itam bisu aljuma lay doon lenn ci borom xam-xam yi wax nañ ni bisu aljuma su agsee yàlla dafay delloowaat maanaam doomu aadama yi seen ruu ci seen biir bàmmeel maanaam ñu dundal bisu aljuma wala boog maanaam loo xam ni war nañ ko caa gise ñoom ñooñu nga xam ne yooyu faatu itam ci bisu aljuma lañ koy def bisu aljuma itam bokk na ci ngëneel yi ci yàlla def mooy bis bu nekk boo jàngee alquran yàlla dina la fay bis bu nekk rek soo jàngee alquran yàlla dina la fay
waaye yàlla dana yokk fayu kii jàngal Qur'an ci bisu àjjuma dana ca yokk ak fayam maanaam bu ñu ko ci doon fay benn mën naa wax ni danañ ko ca fay téeméer ci bisu àjjuma rawatina nag bu fekkee dafa jàngale ñuy wax suratul kahfi lu baax a jàngale ci bisu àjjuma su ko defee itam loolu mbokk yi xam ko bu baax a baax a baax a baax waaye bokk na ci itam di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li muy am solo ndax loolu itam farata la ndax yàlla moo wax ni man yàlla maa ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi di man ak samay malayka ñoo ngi ciy julli waaye maa ngi itam digal képp koo xam ni gëm na yàlla nay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci yonente bi koo ko def ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni ku julli ci man benn danaa julli ci yow fukki yoon ku julli ci man fukki yoon danaa julli ci yow téeméer yoon yàlla yonente bi nag comme julli ci yow tuyaaba da nga ko bari la lool loola la muy am solo mi gën a am solo itam ci bisu àjjuma waaye bokk yi ci nga xam ne itam sopp nañ ko def ci bisu àjjuma mooy koo xam ne dafa xëy fexe ba laabal yaramam sangu ba set ba noppi itam dal di sangu farata mooy sangaayil àjjuma ba noppi xëy nag dem ca jàkka ja xëy ga moo ca gën dina ñëw ci biir xutba bi xëy dem ca jàkka ja sax moo gën te buy dem itam la gën ci moom mooy mu dox te bañ a jël waruwaay ndax bu fekkente ni dafa dox te bañ a jël waruwaay bépp jéego bu mu jéego rek yàlla dana ko fay ci jéego booba maanaam jaamu yàlla ak at goo xam ni waxuma ngay jaamu yàlla te moo ci yaakaar wala ngay jaamu yàlla ba noppi umpale ndax yàlla dana la fay wala du la fay ndax lu bari ci ñun loolu foofu lañ teg suñu jaamu yàlla dañuy jaamu rek comme ñu ko yàlla digalee waaye ndax yàlla danañu fay ndax yàlla duñu fay loolu coobare suñu borom subhanahu wa taala waaye soo jëlee sa tànk nag dox dem ca jumaa ja bépp jéego boo jéego rek yàlla dina la ca defal jaamu yàlla at goo xam ne jaamu gu ñu nangu lay doon jaamu goo xam ne dafay àgg sax ci nga taxaw guddi yëpp ci at mi di ko julli ba noppi itam bëccëgi at mi yëpp nga di ko woor la ci yàlla di fay ab jaam dana la ko fay ci boo doxee jëm ci jumaa ja ci jéego bu nekk ci benn jéego bu nekk su ko defee itam ñun jullit ñi mu nekk bis boo xam ne bu ñu war a fonk la te di ko bàyyi xel lan moo tax mooy soo demee ci yeneen diine yi lu mel ni diine yahud ak nasaraan yi ñoom foo leen fekk dañuy màggal bisu samedi ak dimanche bisu samedi ak dimanche tubaab yi fonk la di ko màggal waaye ñun nag ajjuma la ñu yàlla jox mu nekk sangu bisi ba noppi ñu wëlbati ko sàggana loolu mooy suñu jafe-jafe mu doon càggane gi nag càggante gi itam lenn képp la mooy saytaane maanaam mi ngi ñu woo jëme ñu ci sawara ba noppi ñu wuyu ko ci woote boobu yàlla borom bi subhanahu wa taala woo ñu bëgg ñoo jëmee ci àjjana ji ñuy wax daaru salaam ñu wëlbati ko lank wuyu borom bi subhanahu wa taala loolu defe naa maanaam tuskara la ci ñun sàggane bisu àjjuma mooy saytaane di la woo ci sawara nga nangu ko wuyu ba noppi itam yàlla di la woo jëme la ci àjjana ji ñuy wax daaru salaam nga wëlbatiku nag maanaam lank wuyu borom bi subhanahu wa taala te nangu wuyu saytaan waaye yàlla waxoon na ko ci alquran ne laqad zayyana lahum saytaanu ma kaanu yaamaluun li nga xam ne yéen a ngi koy jëf nee na saytaan yi moo leen koy taaral baaxal leen ko jekkal leen ko ba mu jekk ba ngeen defe na lu baax la te fekk boobu mooy seen musib loolu alquran waxoon na ko dem ba noppi itam kenn ku nekk ci ñun maanaam war naa teel a dem ci jumaa ja te wëlbatiku maanaam di déglu nag xutba bi nga xam ni maanaam imaam mi ngi koy xutba li gën sax mooy bu imaam di xutba ñëpp wëlbatiku dëgmal ko di ko xool ba noppi wëlbatiku di ko déglu ndax loolu danañ ci am tuyaaba ju bare waaye lu ëpp ci suñu mbokk yi nga xam ne itam dañuy jaay ak jënd la ñuy am ci bénéfice wala maanaam bañ xaalis raw leen dana tax ñu bari ñoom dañuy sàgganee dem jumaa ja bañ a bàyyi loola tax alquran waxoon ne wa isaa ra'aw tijaratan aw la'wan infadu ilayha wa tarakuka qa'iman qul ma inda allahi ghayru min allahi wa min at-tijara wallahu khayru raziqin yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am bis mu nekk ci jumaa ji di xutba am ku jekki-jekki daal ne njëgg ma ñëw na maanaam marchandise ma ñëw na nit ñi daal di bàyyi ko ci jàkka ji daal di daw dem njëkkante ji bagage ya bàyyi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy sababu nusoolu aaya bi yàlla wàcc alquran wax ni su ngeen gisatee maanaam am njaay wala lu xeet ak moom bu leen daw jëm ci moom bàyyi li nga xam ni moom laa leen digal man borom bi subhanahu wa taala ndax la ne fa yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu ne yonent bi wax leen ne leen qul maa indallaahi wax leen na leen la ne fa yàlla la muy fay ci ku julli ajjuma wala ku joxe waxtu ajjuma xayrun min allahi wa min attijaara moo gën ay caaxaan moo gën commerce te wallaahu xayru raziqin yàlla mooy ki nga xam ni mooy joxe wërsëg bu bari maanaam dem bàyyi fii li la yàlla digal daw dem njëkkante ji bénéfice yàlla nee na wërsëg ci sama loxo la nekk te maa koy joxe waxtu bi rek la ca des nga bàyyee ma ko man borom bi subhanahu wa taala kon li war ab jullit mooy ñu sattantal waxi suñ borom jooju te xalaat ci fa tadabbaru wa tafakkaru fi kalaami rabbil alamin yaa mahsara tujar yéen ñi nga xam ne ay commerçant ngeen wala ngeen di def xeetu jaay ak jënd loolu yàlla wax ni
bu leen daw jëm ci njëgg mi daw leen jëm ci man ndax njëgg mi wërsëg képp ngeen cee wuti te man yàlla may joxe wërsëg loolu yéen ñi commerce xalaat leen ci loolu bu baax a baax a baax a baax yàlla borom bi subhanahu wa taala nag waxoon na ni képp koo xam ne topp nga li ma ko digal topp li ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam digal te mooy leen digal li nee na kooka dala ma koy xaaree mooy aljanna waaye wa man yatawalla ku dëddu loolu koo xam ni maanaam wute nga ak loolu yu'azibu asaban alim dinaa la mbugal moo xam ni mbugal mu tar la waaye aljuma mbokk yi li muy am solo dafa am ay teggin yoo xam ni nit ki war naa sàmmonteeg moom bu agsee ci jumaa ji nit bu duggee ci jumaa wala moo xam julli ajuma la sax wala julli gu mën a doon rek war naa sàmmonteeg teggini jumaa ji lan mooy teggini jumaa ja mooy wa kun saamian mutian li awamiri sunna wal kitab na nga nekk koo xam ni ku da nga déglu ba noppi itam te teewlu te itam topp li nga xam ni moom la fa alquran di digal ak sunna ndax kii xutba li muy wax mooy yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar yooyu nag mooy yi nga xam ni moo tax yàlla indi nit ci kaw suuf su ko defee loola nag nga wëlbatiku bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax su ko defee itam nga bañ booy dem ca jumaa ja nga xeeñ xet goo xam ni dafay lor ñi nga xam ni ñoom ñooy julli si comme yow la gis koo xamante ni ki nii bu ñëwee ci jumaa ji xet gi muy xeeñ dafay lor ñi nga xam ni ñoo fay jullee loolu itam lu mat a bàyyi xel la ba noppi itam bu fa nekk nag di waxtaan di wax ca kaw di yëkkati sa kàddu ca kaw dikk ci jàkka ji jàpp ni garam place la loolu itam dañ koy bañ ci biir jumaa bul fekk itam ñaar toog nga fekk leen ñu toog am ay barab yoo xam ni kenn toogu fa nga dikk ne yéen ñaar puus leen ma toog wala nga ñëw dugg seen diggante rek daal taxaw kàbbar léeg-léeg nga gis ko koo xam ne dafay ñëw ci jumaa ji rek fekk ñaar ñu toog mu dikk ba fi ay tànkam xaj mu taxaw fa dal di kàbbar kenn ku ci nekk siggi xool ko daal di puus door koo xajal te fekk na am na yeneen i jotaay yoo xamante ni mi ngi ci jàkka ji te lenn taxul mu di ko def mu ngir bëgg a jege ajjuma ku bëgg a nekk ca sàppes kanam sax da ngay teel a dem julli ci ndax jàkka amul place amul fi maa fi war a toog déedéet loolu amul ci jàkk su ko defee itam nga fexee ba itam bul fekk nit ñi toog ba fees jàkka ji nga dikk di leen jéggi jëm ca kanam loolu itam daf koy bañ am na benn waay boo xam ne daf fekk yonente bi xutba muy jéggi nit ñi di jéggi nit ñi yonente bi daf ko ne yàlla na musibam yàlla nekk ci yow ndax yaa ngi toogoon ni ci yeneen yitte ba yàlla dogal maanaam nit ñi ñëw jumaa ji ñor leen ba jumaa ji fees nga ñëw nag di jéggat ci seen kaw bëgg a jàll bu kenn itam maanaam dikk ci jumaa ji maanaam daal di wëlbatiku fi mu war a toog mu taxaw fi ndax imaam buy xutba dañoo bëgg ñëpp gis ko nga wëlbatiku yow taxaw ci kanam imaam di xutba nga taxaw ci kanamu nit ñi ngir maanaam jàpp ni wala bokk ak lu tax nga def ko rek warta tax nga def ko lu tax nga def ko warta tax nga def ko ndax itam dafa am ñoo xam ne dañoo am ak ci imaam te dañ koo war a jël bu fekk itam koo xam ne dafay julli maanaam dafay dawal ñaar rakkaam nga daal di wëlbatiku ñëw jaar ca kanamam loolu kat daf lay xañ ab yool te boo moytu itam mbugal mën na la caa fekk bul fekk itam kenn toog ci place nga ne ko maa gën a yey ci place bi loolu yi nag moom ñun lu ñuy dund la waaye loolu amul ci juma ñun lu ñuy dund la maanaam ñu ne fii sëñ bi lañ fi lalal nga gis ñu fopp si yaadu mag lal ko léeg-léeg sax sëñ bi di julli suñu lal di ko yóbbu loolu amul ci juma yonent bi da koy tere yonent bi daf koy tere wala nga gis koo xamante ni ki dañuy wax ni kilifa la wala daal am na ndomba tànk bu mu amee moo xam fu mu ko mën a jëlee ñu wëlbatiku nag maanaam di ko bàyyi ci place bi jàkk ci loolu itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy tere amul kenn koo xam ni wala sax nga fekk ni toog ci place nga ne ko jugal fii sëñ day fii toog sëñ bi su bëggee am place bu jegee wala mu bëgg ni ci sàppe si day jiitu ci jàkk ji loolu la ko yonent bi digal yonent bi nag mooy kilifa ak képp kuy doon kilifa te yonent bi sallallahu alayhi wasallam kilifa li muy jariñ mooy digle ñu def ko mu tere ñu bàyyi ko suñu kilifa yi ñu yilif ñun bu ñu digaloon defuñ ko ñu tere ñu bàyyiwuñ ko rek jafe-jafe day daal di dugg dañu daal di wëlbatiku ñun lañ doonoon dootuñ ko doon waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam bu diglee ak ku mën a doon boo jëfewuñ digal loolee wala mu tere bàyyiwoo rek yow doonatoo kenn loolu yàlla dogal loolu itam na ko ñëpp nangu su ko defee itam bul dikk itam fekk nit ñi toog nga ŋabbu say dàll dikk di dox ci ndax nit buy dox maanaam nit ki toog dafay tolloog ay loxoom loxo yi ŋàbb dàll yi mu dikk maanaam di ruusal suuf soos ci kawam loolu itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy tere su ko defee kon liñ bëgg mooy ku dem ci jàkka soo mënta ñàkk wax itam maanaam mu nekk ngay jàngal Quran te nga yelu ko loolu wala ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ko defee itam gis naa fii ma taxaw léegi rek maa ngi gis kenn koo xam ne lii itam diine daf koy tere te def na ko léegi su ko defee kooku itam na xam boppam ci loolu kenn ku nekk ci ñun itam bu ko déggee mu jàpp xel bàyyi loolu mooy imaam bu xasee yëg ci kaw minbar boo dikkatee doo jiit doo naafile amatu boo dikkee da ngay toog rek waaye soo fekkee imaam bi toog donte tàmbalee gudd xutba sax mi ngi toog ci minbar bi noddukat baa ngi naddu boo ñëwee bul sàddu kabar ndax foofu la fay farata mooy toog déglu li imaam bi di wax su ko defee maanaam di fa julli moom loola moom bokkul ci diine loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ndax imaam suy xutba moom mooy dox julli ñëpp
mooy itam dog wax yi ñëpp kenn waratut a wax kenn waratut a julli ba noppi itam te kenn waratut a def maanaam ay caaxaan lu xeetoon bóorantoog yi demee noonu képp ku ko def nag yonent bi nee na amoo aljuma yonent bi nee na ku def loolu rek falaa jumaata lahu su ko defee boo ñëwee ci jumaa ji itam maanaam nga indaale sam xel waaye bul indi sa jëmm rek ci jumaa ji sam xel nga bàyyi ko ci mboolem yi nga xam ni mooy mbiri àdduna maanaam da ngay gis ko xam ne day toog ci jumaa ji ba noppi itam wëlbatiku xel mi ak xol bi ma ngay lijjanti loo xam ne ma nga ca biti jumaa ji maanaam koo xam ne ma ngay jaay ak jënd wala ma ngay dawal oto wala ma ngay lijjanti ca biir këram loo xam ne ci xelam la koy lijjanti loolu itam gënul ci àjjuma li gën mooy boo ñëwee da ngay indi jëmm ji ak xel mi ak xol bi yépp su ko defee di déglu li nga xam ne moom la ñuy digle ci jàkk ji ak li nga xam ne moom la ñuy tere su ko defee itam ñu xam ni itam teel a ñëw gi lu ci am solo la léeg-léeg su imaam génnee taxaw ci minbar bi day fekk ni maanaam sàpp su njëkk sax feesagut ñenn ñi ñu ngi ci kër gi ñenn ñi ñu ngi ci barabu liggéeyukaay bi loolu itam gënut ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni maanaam bisu aljuma malayka yi suñu xëyee yàlla daf leen di yebal ci buntu jumaa yi ñu dem taxaw yor benn feuille de présence su ku ñëw rek ñu bind sa tur ne diw day julli si na ku ñëw ñu bind sa tur ne diw day julli si na ku ñëw ñu bind ka jiitu la ñuy tàmbalee ne diw day julli si na ka ca topp ñu taftal ko ci ñu ngi taxaw ci buntu jumaa ji bu yàlla dogalee maanaam ñu bind nag ba imaam nag yéeg ci kaw minbar bi ñu daal di lem kayit daal di dugg si ci biir jàkk ci su ko defee bu ñuy présenté sa feuille de présence boobu sa tur du ci ne ndax yow dikkoo ci waxtu bi nga xam ni moom la ñuy ñëw àjjuma ndax ñoom dañuy bëgg a dugg si ci biir jàkka ji ñëw di déglu imaam su imaam ñaanee ñu ne amiin su imaam jàngee faatiha bu ne wala daalin ñu ne amiin loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bu ñu topp liggéey bi wala ñu ne jumaa ji kat kenn nekkagu fa daal di ñëw la ngay gis ko xam ne day ñëw gaare otom ci pénc mi daal di waaxu dugg ci kër gi dem toog di waxtaan ba dégg imaam ba ñuy dégg ñuy nodd gu mujj wala imaam di xutba mu door a génne ci kër gi ñëw loolu bokkul ci li gën su ko defee malayka yi bu ñu bindee tur yi ba noppi nag dañuy dem présenté ko ci kanamu borom bi subhanahu wa taala su ko defee nag bu yàlla dogalee imaam ñëw nag dañuy daal di lem kayit yi daal di dugg ci biir jàkk ci waaye yonent bi nee na képp koo xam ni imaam wax na wala daali di nga ne amiin wala imaam nekk ci kaw minbar maanaam ñaan nga ne amiin nee na sa amiin joojee bis bu tombeek malayka naan amiin su boobaa yàlla dina la jéggal mboolem sa bakkaar loolu defe naa jar na teel a ñëw ci jàkk ñun niñ sàgganee ak ni ñu mënee def bakkaar su fekkente ni bu ñu duggee ci biir jàkk ji bu malayka ne amiin nga ne amiin seen ñaari amiin yooyu tombe rek ñu jéggal say bakkaar loolu jar na ñëw fekk si àjjuma ndax ñun jëf bakkaar rek mooy suñu mbir rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husnal khitami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi hajata kulli muslim qumu ila salati yarhamukumullah ولتثبتا في جماعة تقيم الصلوات الخمس دأبا يا عكيم